bismillah jéem a jóg muy mas ni masa Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdoulaye Guèye moo dafa bismillah. fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim communication information bu fédération bi ñu ngi fii ci biir tool yi Daaru Salaam Bokki Barga tey jii dimanche le 10 décembre 2023 ñu nekk nag ci biir tool yi ci wàllum roñum ngooñ mi te sax macha allah waxtu wi ñu wax ak yéen roñum ngooñ mi sori na lool ñu taxaw nii nag ak waa daayira Mouridina Sadikina président bi Serigne Moustapha Dieng mu feggoo nii ak Serigne Abdoul Ahad Guèye Xasida ak Serigne Cheikh Abdou Dem Serigne Moustapha Dieng ñu ngi lay ziare daayira Mouridina Sadikina wuy si nañ ndigalul Serigne bi ci wuy si gu am solo naa ngi gisee taxawaayu mbooloom taalibe ak soppe yi ni ñu wuysee ak fédération bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi ni ñu taxawee ci liggéeyu Serigne bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'd mbokk yi ñuy teewlu fu mën a nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di yéene sunu nuyoo sunu siyaar di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp loo xam ne na ko liggéey Serigne Touba mu defal na koy njortam ànd ak njëbal Serigne Touba ak mboolem taalibe yi di ko ñaanal Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy xel bu Cheikh Abdoul Ahad di borom barab bi ñu nekk di ñaan sunu borom taala yàggal ko fi dolli ko wér bu baax a baax ba lépp wax yooyu na ko rek ci yoon sunu borom may ko ci lam di ko ñaanal nag sunu bunt ci Serigne Touba yi Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ci ndigalam dañ ñëw fii di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp loo xam ne na ko liggéey Serigne Touba rek moom itam mu defal ko na koy njortam ànd ak njaboot gi mboolem taalibe yi comme ni nga ko laajee nag ci turu Mouridina Sadikina ak mbokk taalibe yi ñu ko seqal yëpp rek xëy na sax jotaay bi daf ñuy xaw a bett te it liggéey bi ni mu demee xam ne gise gi léeg-léeg mën naa jafe mel ni ngeen ko waxee démb ba léegi xëy na ñu ngi koy sàpp ngir xëy na gisewul moo tax waaye lañu gënaloon mooy ñu ànd ko mboolem waa daayira bi yëpp ñu jëmmal ko waaye nag Mouridina day mbooloo moo xam jàpp naa ni kenn ku nekk ci ñoom rek mën naa wut ay moromam kon seen mbàkk yi mi nekkee sama wet bokk ci jëwriñu Mouridina Sadikina am ci taxawaay bu ràññeeku ñoom ñëpp tam ñuy kër kër ndax liggéey bi moom daa wax ne tur yi rek moo bari Mouridina Sadikina waaye lépp yi sëriñ bi la jëm kon day mel ni kenn ku ne mën ngaa wut sa morom ci beneen barab ni nga ko laaj nag Mouridina Sadikina moom yàlla dogal na ci sëriñ bi joxee ndigal rek ci dan fabu tàmbalee ko nag soññee ci li nga xam ne mooy yëwénal nekkiinu tool yi mooy li jëm ci wàllum addiya yi loolu tam ñu ngi ci sant bu baax Serigne Samba Gueye mi nga xam ne moo jiite secrétaire bi ak Serigne Taïba ak Serigne Fallou ñoo ko àndal waaye tam communication bi ñu soosal nekkoon ci am ci taxawaay ba mu solo yàlla dogal jamono ji dem ci Moussa Gueye Badar jiite ko ngir génn bu génn moom Moussa Sarr waaye yàlla dafa ñu am ci taxawaay ba fa tabarakallah soññee bi mat na lool mbooloo mi itam wax dëgg yàlla wuyu si nañ liggéey bi la ci jiitu mooy joxe nañ seen addiya ba yaakaar naa yéen ñi saytu li jëm ci wàllum yëg-léeg ak jàllale xibaar yi gis ngeen taxawaay boobu ci Mouridina Sadikina di fédération bi kon seen i addiya egsi na di xamal mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne doon nañ joxe nañ xam ne seen i addiya egsi na ci barab bi li ci des it mbooloo mi fa tabarakallahu ñëw nañ ci liggéey bi ndax ni ma ko waxee sama njëlbéenu cadre liggéey bi dafa fasantikoo ba xëy na sax mën nga fay nekk ba jóge fi daanaka da ngay gisante ak nit du bari te jàpp naa loolu mooy li war a am ndax wax nañ ni kenn ci doomu Serigne Touba yi muy Serigne Souhaïbou radiyallahu anhu am na benn wëllëreem boo xam ne muy Serigne Abibou Mbacké wax nañ daf ko ñoo bëggante woon loolu te yàlla tax soppante waaye wax nañ Serigne Souhaïbou daana jàmbat léegi-léegi géej buñ koy gëj a gis am bis na ñu gisee mu ne ko alhamdulilah sant rek a war ndax ñaari ministre buñ bokkoon génn kër te kenn ko saa yu xëyee nekk ci la nga war a nekk gisee ba du jàppandi daal di ñaar saa yu nu àndee saa yu nu bëggee gisee xëy na am na ko ci nekku ci la war a nekk kon loolu rek moom la ñuy indiwaat ci barab bi ba tax na jotaay bi ñu ko bëgg woon ci jëmmal ko mu demee nii waaye jàpp nañ kenn ku nekk ci noonu mën naa wóor moromam ci liggéey bi nag alhamdulilah rabbil alamin liggéey bi sëriñ bi la da ca jiitu mooy sant yàlla ndax day mel ni Cheikh Abdou Khadir Mbacké rek daan wax naan jàmbaar amul buñ dimbali am ndax ñëw ci barab bi rek ndimbalu yàlla la rawatina nga ñëw fi ñaqal bi sëriñ bi te boo xoolee sang su tedd si li tax ñu def yu mel nii mooy liggéey Sëriñ Touba ndax ku ne xam na ni boo doon xool ci wàllum saa yi tool yi sax liñ ciy daj da ngay jàpp ni bu doon lu ñuy commerce daanaka duñ ko ci amaat waaye loolu jubluwaay ba du loolu jubluwaay bi mooy nit ñi di liggéey Sëriñ Touba ci tool yi
te lii itam daa bokk ci taxawaay yoonu murit di woote xidma ndax jàpp naa jamono bi mu xate bu dul lu mel nii daanaka dajale nit ñi ci benn barab yombatul lu ci des mooy liggéey loolu ni seen wàllum ñax yombatul muy xidma kon lii ndimbal la loo xam ne jàpp naa ne daa war a am waxtu bu ne ndax saa yoo dikkee doo xam ne ki am doo xam ne ki ñàkk ñëpp dañu maase nekk ci bënd bi nekk ci ngooñ mi nekk ci gerte yi loolu tam di loo xam ne day wane ak woyof ak loo xam ne tam murit bi bàyyi gi mu bàyyi bopp moom sëriñ bi da ciy feeñ te loolu rek ma suñu njëriñ ndax liggéey sëriñ Tuubaa moom mooy ñu njëriñ te sëriñ bi tam dañuy wax ne mënoo jariñ ci moom lu da nga koo liggéeyal kon bala ngaa jariñ ci moom rek faaw da nga koy liggéeyal ndax mboolem mag ñu baax ñu fi jaaroon ñëpp ba tey jii ñi leen di ay kilifa ku ci nekk ñoom da ngaa liggéey sëriñ Tuubaa doonte menn ngoon sax nga ko may moo xam anam bu mu la liggéeyloo ca nam ko soobee moo tax tey jii nga jariñ kon loolu itam bu ñu ko jëmbale suñu bopp ndax sëriñ bi radiyallaahu daan wax ne suñu saa yi daana ko wax daan wax naan sëriñ Tuubaa day radiyallaahu anhu lam defal formation générale bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim fédération bi di kuréel gi lëkkale mboolem daayiru Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad yàlla na fi yàgg taam ak wér ñi ngi fii ci tooli Daaru Salaam Mbacke Barga ñu nekk fii nag ci delub Serigne Amsatou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne moom la Serigne Sidi jox liggéey bi gis ngeen jëlu gerte bi fii la ñuy dajale mboolem gerte gi ñu taxaw nii nag ak Serigne Abo Soy bu Mbacke moom Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Serigne Abo itam jiite commission relation intérieure ak extérieure ci fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim Serigne bi Mbacke Balla ñu ngi lay ziyaare Serigne Abo nag ñu jox ko kaddu gi mu jox ko Cheikh Ibrahima Gueye ngir mu jëlal ko kaddu gi Cheikh Ibrahima ñu ngi lay ziyaare nga yëkkati kaddu yi ci turu Serigne Abo tey fii ci liggéey bi ci Daaru Salaam Mbacke Barga. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziyaare mbokk yi fi teew yëpp di ziyaare fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim muy daayira bi lëkkale mbooleem daayira Serigne Moussa ibnu Cheikh Abdoul Ahad di ko ñaanal fan wu gudd wàllu gu wér moom Cheikh Moussa Moussa Abdoul Ahad amiin muy suñu bunt ci Serigne Touba ñoo ngi sant bu baax na di wax alhamdulilahi rabbil alamin daaw fekkoon nañu mu teewee ko nii ànd ko daayira fédération Sahadatul Mouridina ak njabootu Serigne Moussa yëpp di commencé ci Serigne Moutou ba ci ki ci gën a nekk pour tànk ci saayir loolu nag doon mbégte lool ñoo am ci cant bu baax a baax ndax nekk ci liggéeyal Serigne Touba saa boo gëstoo rek gis ñi nga xam ne ni njabootu Serigne bi lañ ci sa kanam wala day soññi jàmbaar kon nag loolu dañ ci sant bu baax a baax a baax taxawaay bi nag fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim am solo taxawaay bu am solo ndax Serigne Moussa moom ku ne xam ne mbir mu muy dugg du ci duggantu da ci dugg bu baax a baax bu joxe bopp roccu làmmiñ ndax loolu wane na ko ci jëf ji nga xam ne nii moom la fédération Sahadatul Mouridina jëf ndax li commencé ca daaray Xelkom jee ñuy njëkk a jot ba keroog ñuy dugg si fii ci Daaru Salaam Mbokki lépp ay raay la yoo xam ne nii ñu ngi jëm si fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim mu mel ni kon dafa mel ni liggéey bi dañoo jël responsabilité bépp jox leen ndax loolu taxawaay boobu ñu ci taxaw moom la ci ñëpp amee kon nag bu ñu ko defee mel na ni yóbbaale nañ ñi ko waroon a def ngir gindi nit ñi ak woto yi ñu mën a dugg si fii ndax ku ne xam ne waxtu guddi boo koy dox soo yegg si ci tool yi soo amul lu la gindi mën ngaa réer ndax xel ko moom fépp a nuroo kon nag bu fekkente ne taxawal ngeen ci loolu ba ñëpp di gis raay ba nit ñi yegg see ci biir tool yi dal liggéey bi ne ci jeexintal bi nii kon loolu dañ ci sant bu baax a baax waa fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim ci kaddu Serigne Abo Mbacke mu Serigne Moussa moom Cheikh Abdoul Ahad ñu ànd ko moom di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér na ndax ku am pas-pas la ci liggéeyu Serigne Touba ku am yéene la ci liggéeyu Serigne Touba kon nag ñi ngi ñaan liggéey bi ñu di ko ànd ak moom waxtu bu nekk di fi teew ci barke Serigne Touba mën na ko yàlla na ko defal te jaarale ko Serigne Abdoul Ahad bii suñu ci Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Cheikh Ibrahima Gueye moom lañ doon jàkkaar lool muy yëkkati kàddu yi ci ndigalul Serigne Abo Soy bu Mbacke moom Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Serigne Abo jiite commission relation intérieure extérieure man mi ma ànd ceeg moom ak ñu ko seqal Serigne Khadim Gueye Dakar Serigne Mourtala Gueye ak Serigne Moustapha Faye Refane ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñi ngi ci commission bi Serigne Abdoulaye Touré yaateeg ñëpp rek ñu leen di jaajëfal ci taxawaay yi ñuy taxawee ñoom it ci commission bi di leen sant bu baax a baax jërëjëf Mbacke Balla ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér jërëjëf. léegi bu ñu fi fekkee ku fi ñëwaat dégg di déwén li nga mënoon ren nga mën fukkam ci barkam sëriñ bi nee na bu ñu ñaan lool sëriñ bi lool ba noppi nun nan walbati ko ci ñaanal sëriñ bi
yàlla yàggal ko fi te wéral ko may ko kattan nee na ndax moom day du caagi nag nun taalibe yi rek noo koy sagoo képp ku ko xam wala nga bokk ci yoon wi boo déggee aw turam wala nga gis jëmmam la nga cay teg may sa ko teg fu ne kon nag loolu bu la ko yàlla séddee da nga cay jàpp bu baax te góorgóorlu te fexe way ci ay ndigalam xam naa loolu maa ko ci doon waaye sëñ bi sax waaw sëñ baal na loolu moom moo ko ci lambasaale waaye fooy toll rek na ñaan nee na fooy lekk nag daal dafa xam ni yàlla na fi yàgg fan yàlla na fi yàgg fan lépp yàlla lépp yàlla na ko nee na sant na góor ak jigéen mag ak ndaw njabootam gi fi teew sëriñ bi nee na njabootam gi fi teew mi ngi leen di sant ndax fii ñëw tey ndax nee na fi ñu ñëw tey teew fi moom lañ fi teewal nee na ñoom ñi moom lañ fi teewal boo xasee tudd sëñ Modou rek nee na boo xasee tudd sëñ Modou Mbacké ñëpp a ngi ci biiram te nii ñu ko defee te nee na ñii ñu ko defee bu fekkoon ne ak maanaam ak kattanam mën na ko nee na bu fekkat ak kattanam maanaam mën na ko noonu moo fi teewal boppam bi mu ko mënut it ñoom ñi fi teew mate nañ ko sëkk nee mate nañ ko sëkk nee mi ngi leen di sant bu baax